طبيبي قريب هل سقامي تسمع. bismillahi rahmaani rahim seen mbokkum taalibe Ahmadou Bass di martial woy jur bu baax mooy soxna Ndey Faatu Jaaga yàlla na ko yàlla yërëm te yërëm njabootam yërëm ay kilifaam ñëpp te yërëm mboolem jullit ñëpp. inna lillahi ñetti yoon inna ilayhi raji'un. Ndey Faatu Jaaga fekki coon ak muumi lang nañ fa yoof. inna lillahi ñetti yoon inna ilayhi raji'un. Ndey Faatu Jaaga fekki coon ak muumi lang nañ fa yoof. saaxol bi jàq bay gëlëm du téema jàpp saa xalim di martial ku laq ngëm sunu yaay jadaa bégal mbindéef di jël alal di joxi gaay baayo ya def ko seeni yaay jirim ya fàtte seeni baay muy toggi ñam di jox ña xiif di jël alal di joxi gaay baayo ya wër ko def ko yaay jirim ya fàtte seeni baay muy toggi ñam di jox ña xiif di sangi néew di sangi néew di jëfte bëgguloon mu siiw di fegu ay di fayi coow yafal faqiir ba dootu loof di wooña daa tagg rasuul di leen bégal di sakku yool di yót ña jàkk booli bool di leen laxal ndawal gu duuf di wooña daa tagg rasuul di leen bégal di sakku yool di yót ña ñàkk booli bool di leen lexal ndawal gu duuf di jàpp tey julli fajar di mël fa woo ko muuri cër fu nuy jëleeti soosa gor cey soxna Faatu Kinne Juuf demam gi tax ma xëy ne wooy meloom ya tax ma di ko jooy àddina yaa ko mën a jooy tax nga nu ñàkk Jaaga Juuf demam gi tax na xol yi tooy jirim yi léegi tey ñu yooy jaaga taxoon faqiir ya fuuy jirim ya moo ca jiitu fuuf alal jëmës la tax mu bew du xas jullit te du ko jëw day jëf lu yiw di wax lu yiw ba nii mu dem ca suufi yoof balaago moo di sa imaam ngeen tëdd lang ak moomi daam tey bokk yërmandeek salaam ak leer yu daj armeeli yoof suuf dana nëbbu saw yaram waaye du nëbbu say ngërëm yow li nga jëf ci say dërëm bégloo na ñooñ kaw aki suuf yow sàgganoo ba faatu ñëw yow yàgg nga waaje ku yiw ragal nga gëm nga yàlla yow yal na la óorul ayni uuf na yàlla sàmm sa gannaaw sa lépp jag bu dara ñaaw te sàmm taaw ak rakki taaw bañ ëpp lay daraja fuuf Ahmadou Bass xatmul te jaal Ndey Faatu Jaaga Sénégal demam gi tiis wu rëy la daal ci ngëm gu rëy la xol ba bóof ki nay ku nekk ci ndigal ki nay ko nangu ab dogal lewet woyof te yaatu xol way jooyle leen ma Kinne Juuf am jàmm yaatu xarkanam di belli tey teral ganam sawar di séddaley ndënam ca këri kaw ba këri suuf soo ko gisaa gis gor si tey su gëm yoneen ba xol ba seey ci géej gi yiw la mas di feey ba am na cay jaye ki coof soo ko gisaa gis gor su teey su gëm yoneen ba xol ba seey ci géej gi yiw la mas di feey ba xam na cay jaye ki coof na yàlla féeti woo mbiram foofee te dolli koo yërëm te boole ko borom këram
ak moom mi may leen jàmmi suuf allahuma salli ala sayidina muhammadin wa sallim